أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه صلاة وسلاما وبركة تعبد اليوم القرآن ظاهرا وباطنا بلا سبب أبدا إنك أنت الوهاب آمين يا رب العالمين مبارك الابتداء ميمون الابتداء السيادة يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما سائرا أبدا مكرما بقراءات والسدد وزمان رب لا شريك له وإنا لتقى والحلم والرشد لا زلت ماهيا أو سار وقاديا أو تار وتارد يار من الخلد وزافدا كل شيطان بما معه ومودبا لسوي الإحسان بالسفد ومصيبا كل سان نديق بها في دارها فدة يا مصيبا نكدي وزايد الكل مما نفوس به من جود مون كريم نافي السيد يا سار رب كريم من فيك جادلنا بليلة القدر ذات الفضل والرغد إني أحبك بذات ذات لب من مالك فيك إسعادا بلا أود ساد بدل فيك عيد الماديا أبدا بذكر وشكر والقرآن للأمد إلي قد تبت في سهبان عن رجب مجاددا فيك فاسمت لي بترك ددي لسان بعاصم كتاب الله فيك هنا إلى الديال يوم السبت والأغد لسان بعاصم كتاب الله فيك هنا إلى الديال يوم السبت والأغد وزاد بربك بزاد يا أماني وكن حبيبي يوم الغول والكماد إني أحبك يا سراسيا من ديلا قسم فأعلا وترى إيبا بلا حداد يا من بأمدائي تأتيني البصر يا مصطفى يا رسول الله يا بزار يا من بأمدائه تأتيني البصر يا مصطفى يا رسول الله يا بشر صلى عليك بتسليم بلا حداد باق قديم له الأشياء والقدر يا منتقى يا رئيس الأكرمين ماهل يا من بأمدائه عن انتفى الكدر صلى عليك بتسليم بلا نفاد من لا شريك له والاسم مقتدير يا مجتبى يا إمام المرسلين ماهل يا من لخدمته ما يستحب تدير صلى عليك بتسليم بلا قدر من جاد لي فيك في دارين يا بشر صلى عليك
تسليم بلا كدار من جاد لي فيك في دارين يا بصار بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuuba yow mi di wut ngërëmal bu Yàlla ndax gisul Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk aqraaru yow mi di wut ngërëmal bu Yàlla ndax gisul Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekk aqraaru ki woote woon magal gi fi Tuuba ba ñépp di fa jàmbaari maam Seex Rafal sangu borom daaru moo kennaloon Yàlla gëm Yonent ba mooy kawayoon xalbi loo fil bil jismi takraaru sellam nga jëmmal na mboolem seen yo sali woon ngir suul kamak tatawat ta mustabakaaru budul ko nag moom ku gëm bur Yàlla doo ko fasal mbaa doo ko gëm moo ni woon Yàlla di xaxaaru tawin ju jar wax dëggantaan Bamba rek ko ga am ngir lan ko def weddiwul te woon na xamaaru jannal koy rabbu gas nan suul ko door ka fital xiifal ko ay fani fan terwul di sakkaaru tubaab bi jël ko ànd ak moom jëm Gabon ne sa boo buy ak faatoo fa ànd ak noon ba makaaru sëñ Bamba jël xalimaam di kañ borom ba ka mool tiitul raful jublu rek sangam ba moo taaru Allahu akbaru Allahu akbaru Bambaay waaja waaju ko bañ Yàlla bañ Mustafa bañ gaay aburaaru ayoon ayoon yaa suboña ko xorom ragaloo te bakkuwoon ndamuwoo yaay ganji aburaaru yaa ma Bamba yaa mata am waaju la am nga ngan ge ndam ci la siraaru karaam ak Sëriñ Tuuba gi gaañi mu tere nelaw ba nuy gaaru waaley kaddu ñoo tax ma jóg di wax karaam ak Sëriñ Tuuba gi gaañi mu tere nelaw ba nuy gaaru waaley kaddu ñoo tax ma jóg di wax bu dam kabare ci ndox ku kay tëkkale ki jën kañaan jël na sab xol mbaate sam xel ba lépp na la Yàlla ak Yonent bay seere kuy weddi ak amam danga yàqu tax ba ngay weddi may gu sax ku baayam demul maamam demul Bamba dem ba ñëw bu santul bu muy gaaral ku gaaru mbiram torox bay ce do daa songo ña daa daanu ak ña daw ba tey seen gewal yaa ngi di leen way ci bépp gox bu daanaan di daan sargal ko mbaakan nga noppi far jabaray borom Tuuba bu leen waxte lépp xam bu daanaan di laan sargal ko mbaa kon nga noppi far ku gaar ak joroorey Bamba mbaa xam nga yootu sax jërëjëf borom Tuuba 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 ragal bi te man naa tax ba nit ñàkk lam amoon banaa ñépp tey fab muy ci buumuk borom Tuuba jaloorey borom Tuuba xanaa may gëyem na leen da ko wayen na loon boppam ku man tey na moom Tuuba
وتوفنا وخونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقضي به حاجة كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.